pap gis nga fajar gi sayyiduna muhammad waré judd sallallahu alaihi wasallam beccëk ak guddi dañu don riño ak yalla kune ni ko dimbalima mu judd ci sama heure manam beccëk da bëggoon yenente bi buy judd judd beccëk guddi ni ko yalla dimbalima mu judd guddi ah heure yi ñoko don xëccio kune bëgg mu judd ci sa heure beccëk ni yalla dimbalima buy judd fek na ju tang ma meuna titeru man beccëk wallahi ni beccëk ne mustafa ci sama heure la judd yalla niko guddi na yalla dimbalima mu judd ci sama heure parce que asaman ak souf daño ma sa wérenté asaman ni souf ma la gën souf ni asaman ma la gën bi souf laajé asaman niko fo sukkandiko ba japp ni ya ma gën asaman daniko ci sama kaw la yalla def aras ci sama kaw la yalla def kursiyu ci sama kaw la yalla def aljanna yi yep amna ko tayo amo ci ben souf niko li nga lim dafa bari man ben rek la lay tuddal nga xamni duma sa morom asaman niko ban la muneko ki yalla ki tax yalla bind aljanna bind safara bind aras bind kursiyu ci sama kaw lay doxantou te moy muhammadur rasulullah yu jayante mana ñom ñaar ku ne nan sa morom ku man parce que yonentibi sallallahu alayhi wasallam dajena ak jibril te jibril moy premier ministre sunu borom jibril beug def xala yonentibi nan ko mala mag duma sa morom ndax mo ñu ko ñew nak yonentibi ni ko magoma ah way jibril ni ko mala mag moy li nga nekk ak oustaz yi rek ñolo mag meun nañ la jur biñuy def émission ñewo fi ba ngay modu modu ñom pap an nga fi mais nga ñew rek perturber len rek nga perturber len rek jibril ni ko mala mag rasulullah ni ko magoma alaaji pap yonentibi ni jibril fo sukkandiku ba japp ni yama mag jibril niko dafa am ben bidiw bu daan genn ci ron aras bidiw bi bu genné bu souxé dana tok 70000 ans doga gennat légui taman bidiw bobu gis nako 70000 fois gis nako 70000 fois yu bokul ak 70000 ans yi mu wara tok dogo ginnat mom bi dew bi de nga lol lu graw na de ana yag na bubu jibril japp na ni mom mom ak yonent bi xolal nan ko amna bidiw bu dan genn ci ron aras bidiw bi su genné ba laqatu bala ginnat dinañ tok 70000 ans mu dogo genn ta man bidiw bobu man fekke na 70000 fois yu mako gis yonent bi ne ko jox ma sa loxo mu jox ko mu ne ko xale nga ana zalikal kawkab man may bidiw bi nga dan gis man la man nga dan gis yalla mo meun nitam mais wan ko ni duma sa morom waaw fek yalla teyenuko mais yalla da and ak mom fek yalla and na ak mom yalla and nak rasulullah alaji pap mais li gëna yéme pap moy biñu démé ba eumbu bi mat 9 mois ci amina ñol makka wara judd mais pap yek nga ni sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam bimi gane ci adina médecin fi muko est-ce que amina neena li jigen di yek bu eumbe man yegumako jafte dedet neena yeguma ci dara est-ce que amina neena damay doxontu yeguma ni sax ma ngi waja mat amina neena pap damay doxontu di doxontu ba mu yag ma yek ni amna luy genn ci man